Yeah, you are. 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 Yeah, you are.
I'm the mayor. I'm Pampas. What's the name of the song there? Thank you.
But don't tell anyone, yeah? Who go walk in, man, I'm saying? Yo, I know walk in, I'm saying. If you want to dig up him, yeah. You see what they dig up the number you think. You see, you think a guy, you think it, who's up in you? But I think a guy is hiding near me again. Never did it. Nyambo, don't tell anyone. Go walk in, yeah? You want to give 500 after you come back and give me 1,000. Okay. Tell this one. And the fool, you sell it. You can take all the money and just tap on the baby, yeah? Next 2 hours. Take it, go, baby. You talk too much, man. Go. Nyambo, go walk in, yeah? What? Man, you put a tenny, Man, you cut that, Oh, Nyambo, how do you not know? Man, what is it? He's in sexual. He's in last, he's in sexual car. He's in the car. So, let me ask him the car. So, I'm not going to give me ask him the car. How do you give me the car? Yo, Nyambo, not going to have me a condom. You can't take it like a minute? You can't take it like a Kiss him. Jam fucking the money, grandpa.
some of that diabetes patients. Grandpa Mosquito, dinala jox diabetes patient yokal na ci HIV patient. Ya padre. Dina yolam te bari solom solom. Ya padre. Cha. Gis nga so passé ci kon balé so fofé. Ma ngi am ben kër bi nga xam. Ñoo ñu lolu tilim moy seen tour. Xéssé moy seen sa. Té lu mësu gëna neex moy ni ngi nga na ni nak bu ñuul. Da mu nga ñu doxati ci ces ci ces. Grand pa wone ma sa armière bi sa bu lepp pour ñëpp na dré. Jumbi. Grand pa to bu ba. Grandpa, dafa melni gis na lu bari yalom yalom de. Grandpa, di so mesa bi. Story di diagram am am so dikk so. Tella la wara play grandpa. Yaar fu ba ma do gis. Grandpa, wal mosquito so dum bi. Have you sensed the box play? Grandpa, I can sense the moon time. But grandpa, there is a mosquito in blood proof on your shoulder. Now let's apply the formation 4-4-2. 4-4-2. Grandpa, cross. The hand up, you're going to apply it on. Soko sene be sene na do
ni fi gaay jotté wax yépp dégal parce que soko wé bi nanan waran ko faté ni fi gaay fatul ko costé ak ticketa bi fu néwou dilima non dégg ñun ñoo leen di bay ñun non wa jéré ni awa kiti no ci suma neeg man wa kiti no ci suma bir ne kiti no suma xel ni ma jox bu ko nangu billahi lolu mo ma fena ba tax suma sey kiti no ci man ci suma bir kiti no no xal mi li ngay jox man lolu mënu ko jël mama da la jëf ko mama ngi wër kenn la mo jël mama ki di noos mama nanu jaay mama nanu jaay yu xudi ni jaay sa yaram tak no yaram mi tangu Mama. Nam ni jay. Wa loyo ni tan la. Mama. Mama ritan mani. Lan la lay ni lan? Ritan mani. Ni. Ay man dina ma may di. Ni jay ni. Dafa melni ay Chinese lañu. Mama bo fene ma pub la ba nga ko ko doxé. Boy fi ne ko ci kaw dina bu ko bëtte ni jaay mama man ni ma jaaxal ci bindi docteur yi legi boko defé ni mu jox la mama nga def ko ni mu jox la wowa ana wowa no lay ko mama wowa mama wowa mama ni jaay mama ko ni de mama ni jaay mama de mom dafa bindi niw yow yaangi bindi niw jamono ji Mama. Mama, you're not a fever. Mama, when I get a fever, what a fever? I'm going to get a fever. Wee, wala na kena. Mama, naam ni jaay. Sa xel ni may tuti. Tuti rek wa. Mama ngay xala bir. Wa. Mama da ngay nek ebe fami. Wa. Dina am limon. Day am limon. Dakar na. Gisulo. Dakar na xama. Gisulo ka bala dindi won bi si Johnson bi. Ka ba nga dindi won. Wa. Mama foro nga tollu jamono ji kul. Dedet. Mama ka ba bi bu rew. Mana ni kebab itu ya? Minwa kerja. Kur minwa kerja. Mama kamna jumpa cina dah mai lekida. Ma? Ma? Nama ni jah. Hui ma? Jom ni jidar nak kerum, dah mai jiman ni, nanti jiman mian rumah tak nak kerum. Dia orang muda kerja, cina kita bukan lama ni. Mama, lang malu jat. Ya? Mama ni de ci ganam mama yow lan mo tax lu legui loy joy lan mo lan ngay joy noy ma de joy ma mama da nga joy wala gi joy nga ñep joy joy mo ko la joy mama yow yeey mama nak la lan mo la ko ko ma ligi deglu ma rek ñu waxtana mama wax ma ni la jox dama
Yalla def na man dekuma ci keur wa sen keur rek la len sen bop ak sen niou
génn costé na la saytane jey ba yow poussul touti rek yow poussul yow ma bo génné man nepp sa xol ba nga sax yow la yow ma nga génn et monsieur Dilibia pekka
Tijan lo amal fu ngay Avec ce que je veux dire, je Salam alaikum. Je veux dire que je Salam alaikum. La question. Salam alaikum. Ah, bon, il est tout petit. Je veux dire que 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 Once again, happy birthday. No, astaghfirullah. Happy Mosquito Concert Day. So, guys. So many of you have made time to come back. See you coming in the world and you what? The new world and you think a lot. Now, Lillian, you need to want to come first party. That if I'm in and again and again and you just see what I am. New world and you want to have life party. And it's a young. Why not? The farm linen. Nah. I just put it on the gang moving backstage. I just want to get new name. Why come in here? You might get new name. Competent, I will not. And this is what you need to talk. What is your way of putting the number of your neck? DJ, cut it, cut it. How many names have been created? And how boy is in the evening, Eka? Some bini, kuko boy, boy, for a balama aha, why some be, boba na si song, shuma gina hate, shuma life. It is exactly 8 years since some be, boma ni kuwa hate na si song bita muna harima, 2016. Jesus more than one of the year concert. So before the concert, they needed a roadshow, right? So roadshow was going, music bang, boom, couldn't have enjoyed it, all of a sudden, guy plays on me. Skinny boy fly, boy pull up a sir, skinny boy. So me being the only skinny guy for Funuru, Hamga, it was my time to shine, understand? I started jumping, skinny boy fly, boy pull up a sir. This guy looked at me and said, boy, you should be inviting to this song. I'm like, why? He said, because you are not skinny, you are dry. Ever since that day, she'll have been something. There's a gummy and seen a gummy in Lubon. Care what to go and have a cup of honey. Haji Barola na fam ak Haji Borom ko tek gis nga Haji Barola nga de dega ay bobbi lion tiger yere nga de dega Haji ne ko tek alicia nga de dega ron tri dama tri tek so man nang de sa so mo rabi on nak hajna do daf ko real daf ko yaga nak man ta pek la So the farm si bena kiri bena kono modern dem. Madam si kiri. Fast parau gawadi. Nok na bunta bi. Kong kong ken fale uma. Mo wi bunta bi rek duga. So hamba kiri nga hal nga duga besi tan after mo am la si bi. Am ngeen fason kiri ni. Kiri bo la. Mo duga asuma ya ka tuwa o Francis Francis Francis. Da mo duga rek la hare ta ye haji. Haji. Mo la haji ma do la bi de. Ay ni ku teki. The more to go ahead, you know. For the first time in my life, the more to be humble in life. Can never go. Man, yala, I can't be kissing. Well, maybe you got that. Slap on him. True story again. So, Maki said, yeah, you need to handle it correct. Yala, how many small holders have you said, okay? Well, at some point, the one day in your name. Ndik man suma yaay bugana laka angale laka bo xamne way luy chat bi moy mun ta differentiate he she him or her are you serious bu mo so mo amon ben time nga xamne facebook fils mu ngi xala jafé won bi da xon so fa fa nek do sikir suma yaay kesse mo nek sikir
mané bi expliquer an tinsi mère mané ko ah tinsi dé dina ko démé ci bayam mané ko ka ñu dem ñu jox dem ñu dugg sen office principal bi légui it was time pour suma yaay expliquer bo ci english da ko expliquer my mom looked at me and said you see this boy her father is not here but if he come around I will told her Barham, I'm couldn't by the touch me, I didn't touch me, but I'm gonna have a video. Tell Allah. But I'm a mashallah, I'm about to near. But Barham, Sansa Canada, the home of Sansa. Why, I'm not at his man, they lose. Then you know you didn't want any there. Comme dama jënd daala bu cher tuwe bi dafa cher artist bu nek dafa am strategie Barhama is someone that likes the sole of his shoes but the way he does it what is mine dafa ñew Bilal, ila Kharija. Tar,
san yalla go tas ma yakar man lay xaar xawma xam nga man dit jege nga suri nga xes nga mun nga dit ku dem yange dit way mangi xaar sun dit dit bur yalla du mistik sun borom tay mom du lit xawma dama lay tiktok wala da ngay dox dik am nga jeker puristik xam nga lu naan full package boy bi moy boy buy tot stage waaye yenay daf di ngóoti néeg soxna si am nga jëkkër bu pree doon sa jëkkër bu lay jàppale sa biir néeg biteeg biir kër man takkuma jabar ndax yow yaay suma jàmbaar soo ñëwee ni bokk nekk di nekk ci benn nekk ndax suñu nekk nekk na ba nekk di nekk nekk
Thank you.
Thank you.
Yeah.
Thank you.
Come on.
Do it.